ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides sëriñ Babacar Si Mansour xalif général des Tidianes sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Mahmadan Jobe Mbàkke Masamba ñu satoo ca maam Ibrahima Magay Njaay njabootug sëriñ Jëmb Njaay njabootug maam Mademba Njaay njabootug sëriñ Maxtaar Njaay njabootug maam Faam Meew Njaay ci njiitul sëriñ Seex Mbay Faal ca Tuubaa kër sëriñ Ñan Jóob sëriñ Mudu Njaay ca Mbàkke ñu satoo ca maam Mor Dia Sali Njaay sëriñ Dawuda Njaay ca kër Ma Jabel ñu satoo ca maam Demba Njaay ñu jiital ca sëriñ Ibrahima Njaay ca Tuubaa Foras ñu satoo ca maam Maxtaar Njaay sëriñ Daam Njaay Leget ñu satoo ca maam Adama Njaay sëriñ Alhaji Faal njabootug maam Ramata Njaay sëriñ Alhaji Kan njabootug maam Dawuda Kan ca Dakar sëriñ Abdou Njaay ca Asalem sëriñ Daam Njaay président askanu Njaayeen sëriñ Góora Njaay délégué quartier Touba Foras sëriñ Maxtaar Njaay ca Touba Daru Tansil sëriñ Mudu Njaay ca Mbijëm njabootug Baay Aliyu Njaay soxna Nogoy Njaay ba Njëlooy soxna Faat Njaay ca Ngay Mamballa soxna Astu Njaay ca Mbàkke sëriñ Mudu Fall ca Jumaada sëriñ Basiru Njaay ca Tiwaawoon soxna Kumba Njaay ca Touba Daru Marnaan sëriñ Alhaji Cooy ca Kawlax sëriñ Seex Ja Bàccekeen soxna Faati Njaay waa Ngeer Malal askanu Njaayeen rawati ñu satoo ca maam Ibrahima Magay Njaay ñoo am mbégte di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje jokk seenu mbokk ñaanal seen maam ya dawlu ñu jàpp ko samedi ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru mars 2026 Touba Daaru Xudoos Foras su Baylaat kër jëwriñ sëriñ Dam Njaay ñu tudde ko maam Ibrahima Diop ca Njaareem di ko yëgal mbooleem njabootam ga daan ca fàttali ko defal ca ay ñaan ay bokki jullit bokki taalibe yu wuy ji seen borom maam Adama Njaay Baay Saliwu Njaay ñu ngi koy yëgal nag képp ko fekk baax njóobeen ma yamar waa Daaru Bangoy waa Saam Càlle bu ñu xëyee dalal gan ña jàng alxuraanul karim ca njiitul sëriñ Seex Njaay sëriñ Mam Baara Njaay ak ña ñu baaxoo àndal 14 heures ñu julli bernde 15 heures ca la ñuy def cérémonie religieuse ba conférence ba sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi ak oustaz Mor Diop ñii ñooy seq waxtaan wa ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifa aada yi bokki jullit yi ak bokki taalibe yi xarit yi ak sappa yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi ak am di jàmm yi noo ngi ñaan am ca jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alxuraanul karim na ngeen jokko ak mbokk ngir day ndigal ku jëf yàlla fay waaju bañ gis mbugal te kuy jokko ak mbokk buur may ko wér te day ful fa nag wërsëgam may ko cër te askan ku cay jokko ak mbokk raw sa mas gépp jiital la buur fay la yiw na buur may ku jóg jokko ak mbokk wér te ful wërsëg ak fan yi fanqal nu lor la qualité fait la différence.